li tax ñu dajé fi am jaxlé lool ak nakar bu fess del suñu xol yi nga xamanteni fi ñu taxaw ni moy ancien poste électrique bu Sénélec bi nga xamanteni Sénélec da fay taxu won waye nak poste bi dafa devanture bi dafa néwon ci ben centrale bo xamanteni la ndoxu marché bi yépp di dajé manam mën na né ndox bu joggé mbaru Khartoum jaar rue Seydou Nour Tall génné ci fi ak ndox yu jaar au cercle marché aux alentours ñepp fi lañ dajé fi moy centrale bi nga xamanteni fi la ndox bi dajé pour traverser tali bi pour mëna dem ci ONAS bi un an ci ginnaw dafa am ko waju tay jek bu ko démar bu ñëwé laaj ko mu né dafa autorisation ñu ag ak mom ci yoon ba Mariam Sall yu ko né mom autoriser wu ko mu commencé won tabax descos ñeu andi ko subvention waaji ko ne defar def ko tey ko arti ko defa ko subvention démolition mu wara démolir ñun nak bi monsieur le maire fallo and nañu ak mom ñew ba ci site bi won ko site bi xamal ko ne ko fi kat scandale la bo xamanteni heure bu ko defare moy marché dina yaq ndax dox mi fi lay jaar pour genn mu xamal nañu comme gis na ko amul ben problème li bu len ci jaxlé ñu tok ba fani ñu xamal nañu waaji amna autorisation bo xamanteni nenañ 4e adjoint au maire moko signal docteur Mbaye Gueye man nak docteur lima xamone moy xam xamam ci walu médecine la jëm ak ci walu ay garab ak yoy mais yakarna wul xam lu jëm ci marché sino mu rancé ñew mais signal nako fo xamanteni ñu koy xamal nako jaral la marché bi lu ne fi mu signé fi mu ko signal ni même si bu fekke si joxon lako autorisation marché bi parane pour joxe sen bakan ne waji fi ñu ko tabax ñu do ko tabax ñun dañu sonu ci problème inondation ta marché bi assainissement baax la fi tuwab bi defone mais lan motax marché bi am ndox c'est parce que canal yi ñoy boussé lan moy koy boussé parce nit ñi ci tok ñun dañuy fi xex naka lañu def bo nit ñi tok ci canal yi jugge fi kanis ginaaw gis nañu musulman maire mo ngi tabax ay cantine ci kaw toilette bu maruf ki jaayé ñu yakkar na toilette yi bu paré da fay déplacer ñi nga xamanteni ñom ñoo nek ci canal yi pour yobul len fofu mais nak xaru ñu won ci mom mu ñuy yokal ay scandale yu toll ni dem ba nga xamanteni nak fi nga xamne moy las moy sortie bi moy canal bi moy centrale bi mu utiliser fa nit mu tok fa mom moko délégué signature ba tax mu mëna signer kon ñu monsieur le maire dañuy waxal fi nak dafa nek lo xamanteni marché bi duñ ko sétante yi duñ ko sétante ëlëk nañ ko xé xass jëmono Mariam Sarr ba dem ak mom waji ci justice dem ak mom ci yoon bañ andi ko subvention démolir ñu ñu xaar démolition démolition amul au contraire ñu na dafay tabax loolu lañ ne duñ ci and tay duñ ci and ëlëk yefi nak on est jeune UCE bi constaté nako dem nañ porte plainte képp ko xamanteni ki signé ak mom mi ñëw né nañ ko signal mom ñu bëgg tabax ñom ñëpp même maçon bi ñom ñëpp lañu porte plainte parce que fi du place fi bu doon place ñoko ci jitt gi ñu nak ñoko jitt ci marché bi bu doon non lu ñuy jaay la ñoko dakk jënd ñun ñoko jënd mais fi espace réservé la pour sorti do la ndox mi mo fi wara génné fi encore situation bu dé ba néw bi metti ba tar ñu fi la gaay di ñëw pour décanté situation bi ndox mi wacc baye marché bi bu fekké fi tabax nañ ko ñun bu tawé fuñu jëm day taw ñi tax ñu ko su ndox mi mais trop c'est trop des scandales yu mel ni dafa wara jeex né nañ nak waji dafa fay ñu signé ko man ñu ngi leen wax ne leen waji bu fay 1 million ñu fay nañ par ñu fay 2 million pour ñu bañ ko signal pour ñu jël espace def ko espace réserve waji lu mu fay lu ne par dañu fay le double pour ñu bayil ni fi espace fekke xaliss tax ñom ñuy def ndax dama gëm nak xaliss mo tax ñuy def signature bi ñu def dara def ko lu xaliss comme xaliss tax ñuy def mais comment sa am ni xaliss buñ fay nañ fi bayil espace bi ñu ba jam problème fekke xaliss ñu ci jëntu japp ni espace vide la dañ ko wara gënëw te jëru ñëwuñ ko ñun paré nañ pour fay lepp lo xamanteni war nañ ko fay ñu bayil ni fi espace bi nek espace vide bu nga xamanteni bu tawé buñ amé jafa jafé ñi nga xamanteni wara cure canal buñ ñëw mëna décalé situation bi ci bëre bi bu fekké nak xaliss taxul ñi def nañ xol ndëriñu marché bi nañ xol ndëriñu askan bi ndax li kat lu rangu metti la buñ ko defé dañ lor marché bi dañ lor askan bi parce que du marché rek lay lor mais client yi ñëw dugg ci marché dañ leen dañ leen xurlo ci ndox mi am na luñu mëna négocier am luñu mëna négocier bi dafa bok ci luñu mëna négocier duñ ko négocier tay duñ ko négocier ëlëk ñom nak dama yaakaar ñu lu xew parce que problème bi ci wala bo xamni ci wala lu mag lo xamni fu ne ag na fa dem na ci tribunal dem ci gendarmerie dem na fu ne taxul ñu bax ñom ñu ñëw ne dañ koy signal yow lo signal lo xamul wa li bess ci mbir bi moy mais waji musta am autorisation équipe bi bess da ko signal wa xamul li gëna graw sax moy lewona jubul dembul lo won quartier mu bay ba jour ko 22h mu ñëw di liggéey ku jub nga liggéey 22h ba ci gëna maté lo di paré est ce que lool jub la mais lool sa nit ko yelu mana nit ko xelul do fekk lo xamanteni day gañ ay jooni nit pour yow sa porte même boss don ak gëna 100 millions sax jaru ko